xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës ñu daal di dem directement ci li nga xam ne moom moo di assemblée nationale. mu mel ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye ginnaaw bi nga xamee ne nag résultat définitif yi daal dinay génn niki tey jii jël na ab dogal wax ne li nga xam ne moom moo di pencum ndawi réew ma fas yéene nañu ko tijji le 2 décembre mi ngi woo bépp député boo xam ne bokk nga ci 15e législative bi di la xamal ne danañu amal première session ordinaire de l'Assemblée nationale 2 décembre bi nga xam ne ci la ñu daal di dëtmal. mu mel na nag assemblée bi dana doon assemblée yoo xam ne boo xam ne dana wuuteeg yi nga xam ne daana fi jaar ndax ñii nga xam ne jox nañu leen majorité ca pencum ndawi réew ma rawatina ka nga xam ne moom moo di premier ministre Ousmane Sonko ak projet bi nga xam ne dig na ko Sénégal yi kon nag mën nañoo jàpp ne assemblée nationale bi dana wuuteeg lool assemblée nationale yi nga xam ne daana fi jaar. waaye itam mën nañoo jàpp ne assemblée nationale bi dina doon assemblée nationale boo xam ne assemblée nationale bu sénégalais yi lay daal di doon maanaam ñu bañ a déglu li nga xam ne moom moo di gouvernement bi waaye itam di def li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggu askan wi waaye itam lépp loo xam ne indi nañu ko ca pencum ndawi réew ma ñu mën koo saytu ba mu méngóog li nga xam ne moom moo di bëgg-bëggu Sénégal yi bu ko defee ñu mën koo voté kon nag mën nañoo jàpp ne assemblée nationale bi dal na xel ndax kii nga xam ne moom moo di Ousmane Sonko wax na ak ay député yi nga xam ne fas yéene nañoo teewal askan wi ci pencum ndawi réew ma nañuy lépp loo xam ne ñu ngi koy def rek nañu ci seet li nga xam ne moom moo di askan wi ndax ñoo leen fa daal di teg kon nag fàttaleen leen ne ba tey njiitu réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote na lundi 2 décembre bépp député boo xam ne bokk nga ci 15e législative bi ñu amal première session ordinaire de l'Assemblée nationale kon nag xibaar boobu moo fi yeesoon ngeen wéy di abonné waaye itam tey activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugg rek ngeen mën cee jot.